ndax bokk na ci ñu organiser meeting bañ doon def fa mobilisation bu exceptionnelle maa ngi koy fàttali keroog bi ñëpp waxee ba sama tour de parole jot mooy photo boobu ngeen di gis moo ñëw taxaw ne ma président dañ laa bëgg a ñaan ñun jigéen ñi dafa am wéy buñ la bëgg a wéyal. kon soo jógee foofu même pas une heure de temps après ñu yégal la ni jóge na fi suñ la ne woon sax ab crise cardiaque la métti na mais à force ñu ne la ci anam yii la fi jóge suñu xol fees na trop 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 damay wax ci sama tur wax ci turu parti bi waaye wax ci turu sénégalais yépp parce que gëw ma ni am na sénégalais bu naqarluwul li xew y en a pas di jaale jëkkëram